maaleykum salaam waaw maa ngi tudd Yande Diop dëkk Dakar Plateau nekk présidente la commission jeunesse formation et insertion nekk actrice de développement présidente de 2 mouvements mooy GIE yi mouvement bi mi ngi tudd Convergence Plateau Debout muy boo xamante ne ay jeunes filles ñoo ko boole am boo xamante ne ni mag ñi ñoo ko bokk tey nag dañu ñëwoon fii jàkkaarloo si ak son excellence le président de la république ci concept bi nga xamante ne nii benn école mooy école du Sénégal ñoom ñoo ko créé ànd ci ak son excellence le président de la république muy jokkoog ndaw ñi jokkoog ndaw ñi nag boo ko déggee ci dégg-dégg mooy jokkoo c'est-à-dire mooy waxante ak manière bi ngay waxanteek moom yàlla def léegi technologie avancée mu toog fi mu toog ñu toog fi ñu toog ñuy waxtaan ak moom di ko wax suñuy mbébét di ko wax suñuy xalaat ba tey ñu joxoon ma parole ma waxoon ci turu Dakar Plateau ñëw demander son excellence le président de la république jafe-jafe yi nga xamante ni jàpp nañ ñu ngi koy dund plateau te moom buñ jaaree ci moom am ci ay solution ñu ñëw poser ko wax nañ ko ci lu mel ni xëyu ndaw ñi c'est-à-dire jeunesse bi nga xamante ne ñu ngi toog nekk en chômage ñu bëgg ñu jàppale ñu demandé ko ci ay quotas plateau demandé nañ ko 100 jeunes port 50 kudd 50 DER BRT FERA ainsi de suite parce que ay peut-être direction la yoo xamante ni ci moom lañ dépendre moom moo ko mën a maye ñu ñaan ko bu loolu passé aussi wax nañ ci affaire assainissement c'est-à-dire kër yi nga xamante ni dañu am problème mu branchement sociaux am problème mu ndox assainissement muy kër yoo xamante ni amul toilette loolu mënoo imaginer que ni commune bu mel ni Dakar Plateau nekk centre ville amu fa. bu loolu passé wax nañ ci affaire insécurité c'est-à-dire banditisme bi nga xamante ni ñu ngi koy remarqué ci biir Dakar Plateau ma jàpp ni loolu li ko gën a causé bokk na ci ñàkk liggéey bi ñu ko demandé woon à ce que mu trouver benn centre de formation mooy maison de la jeunesse et de la citoyenneté dina permettre ñu am occupation toog fa di def leneen demandé nañ ko aussi centre de formation et technique boo xamante ni dina permettre mu am centre métier xale yi ñu leen di jàngal liggéey demander à ce que aussi nos artisans yi nga xamante dañ ko am au niveau de Plateau ñu ut site bu ñu leen casé parce que ñu ngi góorgóorlu di liggéey ak néew li ñu mën c'est-à-dire de ramasser mooy xottu canette yi kubéeru boisson yi di ci defar ay plateau ay jouets ay art aussi bois yi nga xam dañ koy jël art di ko jaay mais amuñu site bu normal boo xamante ne nii touristes yi dinañ mën a ñëw jënd ko directement ñeneen ñooy ñëw jënd ko dem jaay ko prix bu gën a cher que ñoom ñi koy liggéey ñu demandé ko aussi ñu accompagner leen ak financement mais aussi caser leen ci site boo xamante ne dañuy mën toog exposer ko mu nekk genre benn site boo xamante ni site touristique la. demandé naa ko aussi benn site bu nekk à Niathioker nekk côté tribunal bi ñu gis ni foofu buujumaan yi fa gën a fréquent toog di gaz di toog di def yeneen banditisme alors que site boobu mën naa ne suñu jeunes yi la plupart nos ASC bi nekk foofu à Niathioker fa la ñuy footballé di fi def seeni sport ak yëpp mais moomuñu ko de temps en temps day am problème nit ñëw ni maa ko moom ñu jote dem police ñëwaat ñu demandé ko à ce que mu jëndal ñu ko jàpp naa ni en grosso loolu daal bokk na ci financement aussi des femmes parce que en tant que présidente de Calabas demandé naa ko mu accompagner sama famille financer leen mais aussi defal leen formation ñu mën di def ay transformation mën a am ñu constater autonomisation de la femme Plateau war nañ ci gis seen bopp loolu daal jàpp naa ni wax naa ci ak moom mu nekkoon nag une fierté parce que peut-être en tant que actrice yàgg nañoo bëgg occasion yi mel nii bu ñu mën a wax suñuy mbébét li nga xam ne bëgg nañ ko di gis suñuy morom di ci bénéficier wu te mënuñu ci woon a jot c'est-à-dire kon tey amuñu lu dul def di ko jaajëfal ci politique de jeunesse bi nga xam ne commencé na ko di ko def ñu bëgg ci gis suñu bopp yaakaar naa moo waraloon suñu teewaay fii di sant di gërëm non jàpp ma ni jeex na parce que jàpp ma ni yeex na parce que lu baax dañuy wax heure bu ñëwee xëy na peut-être moment boobu la gënee ndax mënoon naa ñëw avant ndax avant xëy na DER amul woon avant TER amul woon avant BRT amul woon kon bu ñëwoon avant tamit xëy na ci yenn yi la ñuy yem du ñu agsi ba ci fii kon nu mu ñëwee rek daa gën a baax kon def na fi loo xamante ni gis nañ ni mën na gën a yaatu ba ñëpp jot ci kon man gisuma yeexaay bi lii ñu nga xamante ni jàkkaarloo ñu moom dañu ñaan ay solution mu indi ñu ay solution immédiat aussi mu am suivi ci CRD yi nga xamante ni après bu ñu paree ñu ngi ko war a teg continuer suivi bi